bokk yàlla ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne bii moo ñu yónnee ndaw tànnal ñu ndaw huwa alladi ba'asa fi l-ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. yàlla nee na man maay ki leen yónnee ndaw loo xamante ne bii lu mu wax maa ko wax, ndaw loo xamante ne bii dañoo ñëw ngir xamal leen seen diine, waaye ndaw loo xamante ne bii dañoo ñëw ngir defar seen jikko. kon borom boobu ñu ngi koy sant, waaye ndaw loolu mooy kan? mooy Muhammad ibn Abdillah du Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, ndaw loolu léegi mooy ki nga xamante ni bii fii texe nekk moom moo ñu ko xam moo ñu koy xamal te du ci laaj benn pay. nit day léeg-léeg mu soxla njariñ wala bëgg ko dimbale ku lu ko faj, waaye ka koy faj danaan ko njëkk daan may fay ma xool la lan mooy sa jàngoro, mu wax la ko defal la analyse. fayal analyse mu faaw nga fay rajo yi faaw nga fay pour lan ñu xool lan mooy sa feebar. waaw ndax xool sa feebar rek jar na ci doy na ci fay? mu wëral la sa feebar ba ne la lii la mu ne la demal nga jënd ordonnance tel. loolu lu muy rëy te muy li war a am nag mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw dañu defal lu gën a rëy loolu te laaju benn fay. laa nasaluka ajran qul laa asalukum alayhi ajran, duma leen laaj ci lii ma yàlla yónni benn yoon ak fay. te loolu mu ñuy wax, loolu mu ñuy tegtal daa doon ni jagal suñu àdduna jagal suñu allah fekk. mbokk yi, ndaw loolu di Muhammad di rasulullah, moom day yàlla da koo tagg ci ay jikko yu kawe, ay jikko yu màgg, ay jikko yu rëy. moo tax de yéen sama mbokk jullit nañ leen xam ne ñun day am nañ chance bu rëy, wala am nañ nar bu rëy wala tonni nañ saam bu duun ñun ñi nga xamante ni bii yàlla daf ñoo baaxee ñu bokk ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci rafet suñu njort. ci rafetu njort boobu ne ñun day bokk nañ ci xeetu sayyiduna Muhammad, ndax kat bokk ci xeetu sayyiduna Muhammad tekkiwul mooy ki judd ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déedéet tekki ko de, waaye mi ngi tekki ki ñëw topp ci sunnaam, topp ci njàngaleem, topp ci ay toppi waawam, bàyyi ay diinam. kooku mooy ki bokk ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kooku may yi yàlla dig ab yonentam ne dina ko may mu war koo joxe, kooku bu koy jox ñooñu la koy jox, waaye tekkiwul rek ne maanaam ku ñëw ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeet boobu nga bokk. kallaa. waaye mbokk yi, suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom day dafa wax jenn wax nga xamante ne bi man maay ku aadama jur maa la gën, ana sayyidu waladi aadama. lépp lu ba woo ci maam aadama mu di njaboot Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kooku man maay ci gën. dama koo wax nag mu ne laa faqar bàkku ak tiitaru taxul nga wax ko, waaye loolu la yàlla def. kon ku yàlla baaxee nga bokk ci njabootu kooku na nga xam ne am nga may yu rëy. mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu nag ab dundam ab jàngaleem romb na jàpp rek génn ngoor wala génn suba wala benn weer wala période yu la neex toog ca waxtaane ko mu jeex rek nga dem. déedéet, naam waxtaane yooyu daa war a bijji ay njariñ. mooy njariñal lan mooy xam yan nan la mel nga jim koo roy. su fekkee ne waxtaane nañ ko nga xam ay melokaanam, xam ay jikkoom, xam melokaanam yi ko yàlla tàggate royo ko jariñ du la jariñ dara. déedéet, ndax li nga dégg am na ñu ko dégg ci jamono alquran di wàcc di nettali yàlla di wax lu raw li nga déggoon te ñooñu jëriñu leen dara, dañoo dee tàbb sawar. yàlla incha allah. kon nañu jiima roy kooku nga xamante ne bii mooy ki yàlla yónni di Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, kon bëgg yonent bi
dafa lëng jëm ci njëkkante ci ji ma xam moom nu mel ay jikkoom bu nekkee biir këram su génnee su nekkee ca jàkka ja su nekkee ca mbedd ma su nekkee ca tool xara ya su nekkee sa marché ba loolu yëpp dañ koy dajale xool jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naam ñeem mënoo roy yëpp nga tànn te yenn daal di singile lii daal moom dinaa ci jiima roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu de la sahabatul kiram ya def ba may leen ñu àgg ci maqaama yu kawe yoo xamante ne bii keneen ku dul ñoom mënatu ko wax sahabatul kiram dafa am kenn ci suñuy sëriñ wax ne bu ñu taggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne seen bu ne fa mu jóge fa la topp yeboo mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mel yàlla moo ko tàggatal ñoo xamante ni ñoo ànd ak ñoom mooy sahabatul kiram ñoom nag dañoo am may bu rëy rëy boo xamante ni bii keneen ku dul ñoom amu ko moo tax dañ leen a war a fonk dañ leen a war a naw dañoo war a gëm na kenn mënu leen a gën ñoom sahabatul kiram ku dul yeneen amul kenn ku am maqaama bu rom mu nekk maqaama sahaaba amul salawaatu rabbihi loolu dina leer ci laay yi nga xamante ni bii dinañ ko jukki ci alquran ñu fas yéene koo jàng settantel lan la yàlla wax yàlla subhanahu wa taala moom moo leen tànn boole leen ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñi gën ci xeet yi mooy ñi nga xamante ni bii mooy ñi àndoon ak man xayrul quruuni qarni mooy téeméeri at yu ne saa bu jàllee xarnu bu nekk nee na ña ca topp dañuy gën a sori njàngaleen ma waaye tekkiwul ne ñeneen du ñëw ci ginnaaw baax ah kay ñeneen mën nañoo ñëw ci ginnaaw xarnu yooyu ay quruun yu baree bari ba pare baax waaye nag ñeneen mënuñoo ñëw ci ginnaaw boobu ba daf saxaaba yi rawatina sax nga leen di jot wala nga leen di kon mbokk yi saxaaba yi war nañ leen a jàng war nañoo jéem a xam buñ ci xamul ñëpp ñu xam ci ab lim boo xamante ni bii tey sa doom bu la waxoon saxaabi diw nga man koo netti wala buñ la waxoon wàññil ma fukki saxaaba yu Usmaan ak Omar ak Abubakar bokkul nga man cee wàññi fukk xutba bii de daanaka ab baamtu la dañ koy waxaat di ko waxaat te yaakaar na danañ ko waxaat mooy ne néew na mag moo xamante ne bii wax nga ko dafa wàññil ma fukki saxaabi mu mën na ko wàññi néew na kooku bu rek ku xamul seeni tur nag amaana sax nag mooy ne moom du xam nu ñu mel te nag xam nu ñu mel day tax nga gën a xam dayoo bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo tax suñu maam si Ahmad Bamba daal di wax mu ne yaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu faman nasiyahum fal madxu madxun muqattau mooy yow mi nga xamee ne yaa ngi tagg ak a way yow mi tàntal yëpp rasulullah nee na baa doo fàtte gaayam ja waaw nee na boo fàttee gaayam ja nee na sa tagg wa njadde na waaw ñaata yoo lañ fi dégg guddi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñaata nañu ngontu nabi ñaata ngontu rasulullah sallallahu waaye ngontu saxaabi yi man bu saguma koo dégg ngontu ku ne leen ko fi dégg bëccëgu ku ne leen ko fi dégg yoor ku ne leen waaye yoor saxaabi yi saxaabatul kiram déggoo moo ko fi woote ndax dañoo leen a jël wala dañ leen a fàttali kon loolu ab fàttali la bu jëmee suñu bopp waaye jëmal ci ñi nga xamante ne bii ñun ñooy xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax saxaaba yi yàlla daf leen a garanti may leen ay may yoo xamante ne bii kenn mënatu caa at loolu faat na ndax seeni mbir ci biir alquran dañ koy jàng te sañoo tey jàng alquran jël lool soo ko jëlee sam jàng njàdde na sa alquran matul bokk na ci yàlla subhanahu wa taala mu ne a'uuzu billahi min shaytaani rajim laqad taaba allahu ala annabii wal muhaajiriina wal ansaar alladina ittaba'uuhu fi saa'ati al-'usrati min ba'di ma kaada yaziiqu quluubu fariqin minhum summa taaba alayhim innahu bihim ra'uufun rahiim loolu amul ku ko musa yàlla nee na baal naa jéggale naa soppi naa baal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu def waaye maa baal almuhaajiriin
waaye maa baal al ansar ñii li tax kat ma def ko moom borom subhanahu wa taala mënoon naa wax loolu yem sa képp du indi benn luy justifié baal gi mu leen baal mu ne ndax lan allazina tabauhu fi saati al usra ndax ñii kat ma lim ñooy ñi nga xam ne ñoo wéttali yonent sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko topp ñoo joxe seen alal ñoo joxe seen bakkan ñoo joxe seen lépp ngir lan ngir dimbale yonent sallallahu alayhi wa sallam allazina tabau fi saati al usra min baadi ma kaana yazigu qulubu fariqin minhum ci jamono boo xam ne xaw tuut ñenn ñu ñànki wala ñu yotte ndax dafa am bis yonent sallallahu alayhi wa sallam woote benn xare muy gaswatu Tabuk muy xare bu metti lool xare boo xam daa ñëw ci jamono boo xam ne nit ñi xëy am njël sax mënoo koo am waxuma laa nag di desal njël loo war amul lu ñu lekk amul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote xare boobu sahabatul kiram ñëw ñoom ñëpp ñëw tafu ci moom na ko ya rasulullah sam'an wa ta'a waaw sam'an wa ta'a waxal loo def ñu loo wax ñu def ko waaye waxal ñu ngi sa ginnaaw nga xamante ni bi daana àgg ci waxtu woowu nga xam ne tàngoor woo xamante ne soo daggoon aw dogu yàpp teg ko ci xeer baroo demee ab biir soo ñëwee fekk nga mën koo lekk te doo ko toog ñooñu ñooy sahabatul kiram yàlla mu ne na ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo topp ne sallallahu alayhi wa sallam topp nag summa taaba alayhim innahu bihim raufur rahim ma baalal leen may leen ci jafe-jafe yi nga xamante ni dund nañ ko ànd ak sallallahu alayhi wa sallam ma yéegee seeni maqaama seeni darajaat yoo xamante ne ku fekkawul loolu mënoo jàpp mbokk yàlla doyul yàlla waxaat yeneen wax mu ne laqad radiya allahu an almuminin iz yubaayi'unaka taxta ashajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakina yàlla day nee na gërëm na xam ngeen ne kenn ku nekk yaa ngi yóotu nga mel ne borom subhanahu wa taala yàlla nee na gërëm naa jullit ñi keroog bi ñu jaayeenteeg yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca ron garab ga dafa am jamono yéen sallallahu alayhi wa sallam def sulhul Hudaybiya Usman ibn Affan dem ci jiiman ci négociation yi ñu war a def yàgg ab diir jotuñu si moom xabaar ñu jot xabaar boo xam ne dañuy wax ne Usman day rey nañ ko fekk yéen sallallahu alayhi wa sallam ànd na ak junniy saxaabi ak juróomi téeméer ne leen day man de damaa ñëwoon rek ngir maanaam ak si ngir ziyaare néeg bi ñëwuma tey xeex taxumaa jóg waaye ba xabaar boobu siiwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na Usman moom bu fekkee ne rey nañ ko mënuñoo ñibbi képp ku gëm yàlla ak yonenteen na dina xeex te du daw na ñëw jaayanteen man fii ci karoon garab bi ndax Usman duñ ko bàyyi moom comme faat nañ ko dëpp ñibbi amul wallahi loolu mooy ànd gor loolu mooy ànd l'islam loolu mooy ànd ñi nga xamante ne dañoo ànd te yàlla rek tax kenn ñoom ñëpp ñu jaayante ba ñu jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp matee mu ne Usman de newu fi waaye sama loxo càmmoñ bii maa ngi koy jaayanteel ngir lan mu mën a fekk jataay bi tappe ñaari loxoom ne jaayanteel naa Usman ibn Affan allahu akbar mis tuuti rek xabaaru Usman booba daal di feeñ ne kat xabaar bañ jotoon ndekk du dëgg waaye fekk yàlla nammal na jullit ñi ndam loo xamante ne bii ak mbaax ak ngëneel boo xamante ne bii ci moom la doon jaare kon Usman ibn Affan nekkoon na ko kawe boo xamante ne bii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf na ci jëf ni yàlla wàcce aay bii ngir moom moo tax mu ne fa anzala iz yubaayi'uunaka taxta shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakina wa asaabahum fathan qariba ne la ca topp ma may leen ñu nekk mujj ñoo xeex waaye ma may leen ca ngañaay loo xamante ne keneen ku dul ñoom amu ko moo tax yàlla di ko wax ne bay'atul ridwaan fi yàlla gërëmee gaa yi mooy keroog waaye ñu koy wax ne bay'atu shajara mbokk yi lii kuy dund di jullit ne yàlla dana gërëm naa la yow loolu ku dul ñoom amoo ko ndax lii kàddu suñu borom la yaa ngi koy jàng junni ak ñeenti téeméer ak juróom-ñaar ak nangam yi ngi koy jàng kon loola dafa bokk ci li xam ne jagoo bu sahabatul kiram yi jagoo ci lu ñu am waaye bokk na ci dayoo saxaaba yi yàlla li mu wax léeg-léeg nga dégg ñu ne naafila gi wala wirdu bi
soo ko wérdee wala nga naafiloo da nga am yiwu toll ko fekk Badar wala déedéet loolu bu dee ay xadis yooyu ay xadis yu ñu jàmm kenn mënul jëfal ci kaw suuf lu lay may nga mën a àgg ci darajatu ahlu Badar yàlla damoo ko wax maa yow nañ bokk jàng aay bi nga dem firiluñu ko wala nga xoole yàlla subhanahu wa taala mu nga fa ne لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير ci biir saxaaba yi yàlla dafa def ay grade seen biir ñi nga xam ne ñoo fekkee Badr ñi nga xam ne ñoo fekkee Hudaybiya yàlla subhanahu wa taala nee na kenn dootu leen mën a dab laa yastawi minkum man anfaqa min qabl wa qaatal nee na ñi defoon loolu nee na dootu ñu yemati mukk laa yéen ñi jàng xam ngeen ne an nafyu maa al mudaari' yufiidu dawaam wal istimraar loolu moom dara dootu ko dab nee na du ñu yem mukk ñi nga xamante ni dañoo joxewoon seen alal joxe seen bakkan lu jiitu gaa yi nañu xam ne ñooñu ñee raw nañ leen moo taxoon sax saxaaba yi ci seen biir kenn ku nekk xamoon nga ku la man daanan toog ci place benn place bu fa nekkee su jenn waaye ñëwee nekk mag am koo xam ne daa ñëw dewoon Badar te nekk gone day jóg na ko toogal ndax lan huwa ahlu Badar kooku waa Badar la waa Badar bu leen ci wax ci ñoom dara ndax yàlla moo leen jagleel loo xamante ni bii keneen ku dul ñoom mënu ko am moo tax am na ñoo xamante ni bii ci ahlu Badar kenn mënul misaal seen mbir moo tax mu ne ñooñu mënuñoo yem duñ ñem mukk ñi nga xamante ne anfaqu min ba'd wa qaatalu ñeneen ñi nga xam ne doon nañ ay jullit di ay saxaaba waaye après loolu ba mu woyee ci lañ tuub dugg ci lislaam nee na ñooñu même ñoom saxaaba yi li ñuy baax baax ci seen biir ahlu Badr mënuñoo yem ñoom ñoo leen raw ko faaw mbokk yi lii dafay wane que ne yàlla subhanahu wa taala ku bari ay may la waaye yàlla ne ñii ñëpp nag wa kullan wa'ada allahu alhusna yàlla dig na leen àddina te suñu borom subhanahu wa taala dina ko def ndax lu mu digee def kon yàlla ñu yàlla may aljanna mbooleem ñi gëm di ay way gëm topp seen ginnaaw yàlla baaxee leen àddina waaye baaxa ko way jiitu yi moo xam ñi nga xamante ne bii ñoom lañ gën a miin waaye yàlla sukkandiku ci mbaaxam boobu ak yërmandeem waaye dakkal ay wi nga xamante ne bii bépp jullit ak fu mu mën a nekk te nekkal fa yàlla yaa fay nekk di ànd ak tumuranke waaye di ànd ak aw tiis waaye di ànd ak noon bi di la ndoxatu yàlla teg loolu te nax saayal seeni pexe yal nañu yàlla boole ci ahlul quran yal nañu yàlla boole ci soppe yi nga xamante ñooy soppe yi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam waaye ci soppe yi nga xam ne ñooy soppe sahabatul kiram allahumma inna nasaluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba a'malin yuqarribuna ila hubbik qumu ila salatikum yarhamukum allah